original ay waay féexal sa xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ay waay original. Baol Production. 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. waaye nag mbokk yi ci biir 20 ans yooyu Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Aziz Ale Ndiaye bii nag moo war a nekk 3e édition sargal Aziz Ndiaye l'homme d'affaires borom Jado. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise xale yi nga xam ne ñoo dàkk bëre dàkk mobiliser dàkk ambiance ci lamb ji. déglul ma grand combat bi mbay guy gi doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy ngémboo yaraax di Moussa Ndoye Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak caatu Bambilor drapeau Ngagne Diop maire de Bambilor. Tafa Leer numéro 2 daanaan bi champion bi moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof xale bi mën a bëre lool. Modou Anta numéro 2 doomu Thiès war a jàkkaarloo ak Sayara. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2 drapeau Naar Ñaan borom Sandaga. yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex moo gën a doy waar ndax Assane ay ndaanaan rek la boole. Assane Ndiaye ak waa Baol production nag dese lu ñu dara amateur. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci boisson original boisson Cobra ETDR établissement Touba Darou Rahman huile Jador Distingo Tibet. mbokk yi rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci arène nationale ñu ànd ci ak Baol production n'est-ce pas du min ngeen Assane Ndiaye kenn du leen wax ndaanaan la. jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi Baol TV Naar Fall mu ngi leen nuyu di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement jàkkaarloo dégg ngeen mbokk ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñu faatu yàlla yërëm leen xaar leen aljana ñu tawat yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñu caabi féete ginnaaw yàlla na leen suñu borom génnee ba ñu dellusiwaat suñu biir mbokk ñu leen koy defal comme leen koy defalee saa su ne nee na leen fi actualité lamb ne dinañ fa dugg waxtaane ko waaye tey ñu ngi fii ci jàmm gën a ko ñu tarki ndaay ko ñu yelmin bi jël si kenn ci xale yi koo xamante ni kenn dootu ko présenté mooy kan Pimpi ku ko xam kook Siteu ku ko xam ni bu Siteu amee làmb dootul am jàmm tey moom lañ seet si fas yéene waxtaan ak moom ndax ku ne gis na face to face bi nga xamante ne am na keroog fële ca TFM diggante Siteu ak Modou Lo mu tàng jër metti lool mu nekk li nga xamante ni moom la gars yi doon xaar ci Siteu tey loolu yëpp ñu fas yéene ci waxtaan ak moom ci la 24 nan lañ koy waajee ak combat royal bi nga xamante ne war nañ ko bëre yàgg koo xaar lan lañ ciy xaar waaye di fàttali gars yi rek le 10 novembre incha allah arène nationale waaw DG wu Siteu bégg naa la siyaar na di leen fàttali le 10 novembre arène nationale 20 ans de Baol Assane Ndiaye woote ko diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi di jox ñëpp rendez-vous le 10 incha allah dañuy jox rek Pimpi mu nuyoo ñu dugg moom ci waxtaan bi Pimpi nuyu naa la siyaar. oui fay naa la barke Sëriñ Tuubaa di wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa jaarama maam Sara Fall Abou Rijaalullaahi. Pimpi fi ñuy tàmbaleeg moom laataa ñuy dugg ci làmb actualité naka réew mi. may sant ku tedd gi rek sant Balla Aïssa Kase Balla ak Maram Aïssa ak Sadio moo ñu jaral lépp wane Sëriñ Tuubaa. gars yi gëj nañ la gis gëj nañ la dégg Pimpi ci lu mu nekk. dara nëbbu suñu bopp rek des fois da ngay moom sa bopp nëbbu sa bopp loolu moo ñu sonal rek dañoo laaxoon suñu bopp rek mais dañoo gënoon mais ñibbisi nañ ñu ngi fi. dama ne États-Unis wala. non parce que gars yi rumeur boobu mu ngi doon daw. maa ngi Sénégal gënaguma Sénégal xëy na nag ñoom seen làmmiñ yàlla am barke ma bañ génn Sénégal noonu la demee. mais dañoo gis Pimpi à chaque fois buy wax day wax ci réew mi wax ci jeunesse bi wax li nga xamante ni mooy jëmale réew mi kanam laataa ñu dugg ak yow ci làmb tey nan nga gisee réew mi ak ni muy doxee ak jeunesse bi yaakaar naa ñu bëri nañ ciy xaar sa kàddu. waaw mooy li ñu leen di wax rek ñun moom jeunesse bi la ñuy nekkal fii moom li ñu dund sax ñaanuñu yàlla jeunesse bi dund ko mais ñu yor réew mi moom li leen wax ñoom dégg nañ ko li leen fal ñoom xam nañ ko. chaque jour ñu jooy leen ko ñu ne si kaso bi xam nga ak tout tànk yi nekk si temps bi nii Diomaye ak su war Sonko war a defar dëkk bi nii ñu ngi leen di déglu rek àpp lañ leen jox rek xëy na bu matee ñoom balaa àpp boobu ne li ñu leen def wala li ñu leen wax danañ ko def. mais ñu ngi ci yoon. gisaguñ de waaw mais mi ngi xaar ñu ngi xaar mu leer daal mais na dimbali ndaw ñu daal ak ñu ne si kaso bi loolu dafay war a jeex quoi fi Sénégal. mais ku ne Pimpi wax jàmm gën ku ne Pimpi wax Tëli Maam Jaara ku ne Pimpi wax Fora
environnement bi nii li nga xamante moom la ci gars yi di wax saa boo nee jàmm gën ñu bëri ne jàmm gën nangam tey booy dégg yu mel noonu en tant que doomu gox bi. waaw commentaire yi ñoom ñoo seen xel a toll foofu ñuy wax lu ñaaw commentaire yi ñoom ñoo seen xel a toll foofu ñu suñu xel romb na foofu mais ku ñuy seej ku ñuy jiñ yàpp lu ñuy wax yàpp nit waaw buñ la fekk rek nga yor yax bi di seeñu ñu moom lu ñu waaye di waxal moom mooy li ma war rek wax bu ñaaw moom dëkkul fa mu jëm fu mu jóge la cosaanoo te ñun loolu la ñuy dund mais Sëñ Tuubaa dimbali nañu nag si lépp ak Cheikh Ibra waaw ñu nekk si jàmm di daw jàmm quoi jàmm la ñuy woote duñ tooñ nag mais kenn duñu tooñ ah. mais à chaque fois Pimpi ci ay kàddoom day wax di ñaanal jeunesse bi li ñu dund ñun yàlla buñ ko dund ñoom ci lan ci métit wala ci ban côté. ci métit bu dee lu baax yàlla ñu ko sëriñ bi Tuubaa ak Cheikh Ibra defal mais bu dee lu bon la yàlla buñ ko gis yàlla buñ dajee ak moom mais suñu borom dañuy ñaan yàlla ñun fi ñu jaar tout tànk yi ñaan yàlla ñu jaar fa dama bëgg réew mi jëm kanam kaan Diomaye ak Sonko nañu defar dëkk bi tout tànk yi leen fi teg ñoo leen fal ñoo xeex bakkan yi wadd ñi dem ci kaso mais ñoom it li leen di wax nañ defar dëkk bi. mais gis nañ ñoom it di bañ toogee ba léegi di gars yi doon wax di ko kaas ci gouvernement bi fi nekkoon muy tëj ak tijji dafa mel ni jamono ji ñoom ci loolu lañ toll. waaw dinañ si toll dinañ ko dox ñoom dinañ ko wax kay dafa jot daa jot ab bee mat. mais ci jàppe gi ñuy jàpp gars yi ku ci mel ni ay Lat Diop ku ci mel ni kii Bougane ak yeneen gars yi. loolu ñoom seen biir la politique la politique moom mbiru seytaane la rek politique amul lenn lu si dox dëgg lii xaaj bi lépp ay fen la si waxu seytaane la mais ñun dëgg la ñuy dund quoi dañoo bëgg ku toog yor dëkk bi dund dëgg waaw jàpp weeg loolu yëpp dafay war a jeex waaw jeunesse bi defuñu dara bu ñu amoon liggéey duñ dugg si yooyu noonu doo gis coow doo gis dara nañ ubbi ay usine dugal si tout tànk yi ñu liggéey ñu liggéey ñu leen fay waruñu def ay tool gone yi dem bay bu ñu woowee jaam yàlla ñu leen dem liggéey ñuy fay weer bu dëkk yeneen dëkk yi ni ñu koy defee lan moo tax dëkk yooyu ñoom ñuy dund loolu te ñun suñu dëkk bi mënu am loolu wala ñooñu dañu gën. lay tëj benn 10 ans 20 ans nga génn sa carrière yàqu noonu. loolu dafay war a jeex te tubaab bi da lay tëj chaque jour mu fay la ngay liggéey mu lay fay boo gënee ay milliards. war nañ toll foofu koo tëj kaso bu génnee nga fay ko ay milliards kooku est-ce que di génnee dina defati dara. si loolu lañ toll nag ñun dañoo war a def loolu. macha allah nañ dimbali ndaw ñu bàyyi barki Serigne Touba. gaa yi xale yaa ngi jaar si gaal yi di dee lépp ngir bëgg a dimbali seen i waajur. mais foofu lañ toll. macha allah am na solo lii lu mun ñàkk lañu waxtaan ci yow laataa ñuy dugg ci làmb ndax saa boo waxee nit ñi dañ lay déglu dañ lay bàyyi xel xale di ko selan di ci jëriñu. moom Sonko mu ngi wax loolu wax naan ay waxu gaal yi ku gis looy dem nañ la na nga cëppeel. ñu fay yoole waaw ñu jox la xaalis mais loolu gars yi bañuñu ko. gars yi non waxuma loolu de liggéey la dama ne ñun dem bi jaral nañu lu ne buñ mënee dem dañuy dem. ndax fu suñu njëriñ nekk dañ koy jëri ji. d'accord nga ci xale yi jël gaal waaye mais far force la loolu sañta bañ la. ñooñu seen suñu borom moo tuddal seen wërsëg. ñu war a jaar si ndox mi dañuy dem jëli ji ko ñu nga xam ne war nañoo dee si ndox mi suñu borom moo ko tuddal dañuy dee. mais sortie boobu le président Diomaye Faye def ne ko ku gis muy nit di dugg. mais moom man ànduma si loolu moom xelam moo toll foofu. war ko woon waxee. moom xanaa dafa fàtte ne moom jaaru si moom. jaar na si métit bi ba dem kaso. tëdd na si jeel bi Sonko tëdd na si jeel bi Diomaye tëdd na si kaso bi xam nañ gars yi li leen fi indi. xam nañ booy li leen fi indi. ñoom tëdd nañ si jeel bi lu mu bon xam nañ ko. kon ñoom nañ xib seen bët di xool. waaw war nañ mën a defar dëkk bi. man la président boo jaaree kaso mënoo doon président faaw nga jaar si kaso bi xam doo ko xam àdduna xam dëkk bi. loolu mooy àdduna nañ jàppale ndaw ñi mooy li ma leen di wax rek. am na solo tey ku ne Pimpi wax jàmm gën ku ne Pimpi wax Siteu ngeen am bis le 24 novembre incha allah ñuy félicité waa jàmbaar production ñi nga xamante ni ñoo ko taxawal ngeen def face to face keroog face to face bi nan la ko Pimpi gisee. face to face bi. mooy li ma leen waxoon keroog rek. gis nañ beneen Siteu. waaw Modou Lo lu mu fi indi fekk ko fi. lu mu fi indi. lu mu fi indi fekk ko fi. mais bu njëkk bi da ngeen doon maslaa la gars yi wax. non maslaa moom moo doxee noonu. moo tax mu gis loolu fii
fii loo fi indi nga ko fekk gars yi jéggi nañ loolu muy daw moom. mais keroog dañ ne Modou da leen a jiitu ci seen mënin ci wax ji parce que wax ngeen mu ne leen maa la gën a xotteekoo ak affaire yooyu te yooyu ci Siteu lañ ko doon xaar. mais moom xanaa moom ñun duñ ay géwél géwél def lu suñu noppi moom laa ñu bëy la yore noonu moo tax muy wax. bëy mbee foo ko dégg day yuuxu ma loolu laa mujj bëy la yor kon moo tax muy wax loolu. mais nee moo leen gën a xotteeku. waaw xotteeku ñun bu ñu yàqoo du tey. da ngeen a yàqu. ñun xotteeku dañoo yàqu. waaw loolu ko Siteu tontu de. dañoo yàqu xam nga yàqu. yàqu ba sëriñ bi dañuy defar. kon kooku ñoo ko gën a bon ma loolu bonul sax. day bon fi mu jaar noonu ba jàpp ne dafa bon mu ngi doog a yem. macha allah mais keroog nan nga ko gisee en tant que seen adversaire parce que gis nañ Modou Lo boo xamante ni ñu bëri neen Modou Lo bu pare la Modou Lo buy ñàkk di fendi keroog loo ko gisee. keroog est-ce que nga mu ñàkk. keroog Modou ñàkk na de. ñax. mooy yow bàyyi bu ma xeeb lim ñàkk noonu. bul ma wax loo waaye. dafa sëlmu. paa ak xale dañoo mën a bokk. ka mooy paa. kooku di paa bu màgget. ah mais moom nee na. xale bi doog a fer dañoo mën a yem. mais keroog natt na leen nag. waaye xaw ma dama ne mooy natt boo koy def day fekk nga yor mètre. gaan. mais tël bi mu tël Siteu noonu di ko natt di xool tànk yi am na ak amul. ba mu ko tëlee la gis. loo gis yow. waaw ma yow laay laaj ba mu ko tëlee yow la nga gis yow xanaa yoroo say bët. gis naa samay bët yor naa samay bët gis naa mais yow. mais loolu lu tël. kooku daa ñemee jege booy bi sax. mais nee booy bee ko yëkkati. booy bee ne ko tàppen nga jógal. mu jóg fëgg dënam ne man la. te moom la. moo gën a tuuti si Modou Lo booy bi li mu def noonu moom moo si gën a tuuti. daf na ko ay ponkal. mais par rapport ak yeneen signature yi dafa ne woon Zoss doo 100 francs ak wax jëm waxoon la dëgër du ma ci ñëwaat. ñu bëri nee nañ wax yooyu noonu ñemewu koo wax Modou. kan doo 100 francs ak yooyu noonu ñemewu. waaye Modou jongoma la. Adjaaloo boo demee ne ko bi mu ne Adjaaloo nga. waaw. newoon na wax ji li muy gën a bëri combat bi di gën a métti. waaye moom xanaa dafa commencé merci moom moo tax moom métti. loolu la wax ji di gën a bëri combat bi di gën a waaye métti. moom loolu la si am làmb ji. bu ñu demee stade ma jox ko béykat mu wóordoo comme ni ma def Lac de Guiers. takkal ko ay fer. yaa ngi métti combat bi de. du bandi du dërëm. barki sëñ Bamba. yàquwul de da yàquwul rek. waxoon naa ko da nga doon yooru mais di nga yeb. yeb na ni. dama la booy bi ku lekk avance am doon nelaw moom nelawul. mais ki ngeen di bëreel mu nekkul naqaree nat Modou Lo kenn mënu koo nat. jëmu si moom natuñu si moom dara. xooluñu ñu laajuñu ko dara. lam daan indi stade na wut ay millions duubulam indi. ñu def ko benn voyage dañ koy warax. at ci lim jóge ñoo ko gën a nekk dëmm bërë boobu. gis nga lim def Pikine yàggul dara. waaw mais ñooñu la koy def. ñun fa lañ dëkk. lan nga tudd léegi. jàmm ak Pikine. waaw Pikine nga wax. bu du Pikine lañ ko tegal barrière bi. na ko jéggi. Modou Lo man ak moom kase waxuma la yel bi mi de doo am si man kat api. yow mi pimpi. barki Alaaji Baara Mbàkke. da nga koy wax nii pour neexal wala. du ay neexal de. boo fekkee ñeme nga ko xam nga gàllem demal nga woo ko daje si maaro bi boog maak moom. Modou kay interdit la rek. waaw yow man bu ko neexee buntu gàllem mu woote fa man pimpi man ma woy ko wóor ndombo du am si man rëpp. ah. waaw sama ak Siteu fii sax dañuy bëre. mais combat bi ngeen di bëree dayo combat bi combat royal ñëpp doon ko xaar ci Siteu. moo ngeen war ko tuuri si combat yi ñu bëre Modou Lo bii. ah ñu ko gën a nekk dëmm jaar nañ fi jar ko gën a pare fop mi jagi mi are mi araani jaar na fi ku ne jaar na fi ñoo ko gën a nekk bandi. waaw te ñoo nangu ndogal dañoo jox booy bi la mu bëgg. macha allah bañ ciy toll ñoom dañ ko toll dañ leen ko bàyyeel ñuy lëmbee. mais ñi ngay lim ak Modou est-ce que benn la. waaw yow xanaa doo dëgg ma Lac de Guiers yor na ko fi Balla Gaye jël na ko fi man Lac de Guiers sax ay Bombardier ñoom yor nañ koron bi lëmbe def leen neex guddi yi mi si tollee dañ leen ko nangul mais ñun booy bi mi si tollee nañ ko nangul wala ñoom ay seytaane lañ léegi. macha allah mais dama gis ci yow benn gëm-gëm wala sax ci waa jàmm gën ñoom jàpp nañ ni fi ne ni jamono ji couronne bi mu ngi biir jàmm gën. man dama la muusu jàmm gën bu doon bëreeg Modou Lo maa ngi ngeen bu muus bi ni ko esat mais gëm gi ngeen gëm ni couronne bi dugg si na. ba mu ñëwee yàgg na ba ma faxatee Lac de Guiers muy raam si esat bi di daw di jéggi saako yi boobu la couronne bi ñibbi si. ah. donc Modou Lo li instant yi spectacle la si dese ah. fi ne lamb ji en différé la. moom spectacle la boog moo wax la mbëru yooyu spectacle ay mbëru média lañ ay ñoom Modou Lo mbaraj ñii ñun Baye Fall lañ yor pour nga gis ko sax problème la bokkuñu li ñuy daw. may wax maa ne yaa utaas moom Ibaadu la. ah Oustaz Lok gars yi di wax de. waaw yow bàyyi ko foofu déglu ko rek. day door di tari. xanaa chantier yi du benn chantier yi des na de.
des na kay. waaw léegi déglu ko rek. mais gars yi nee nañ oustaz si day dóor di tari. waaye yow gars yi man ñi muy dóor ngay wax moom ñun mosuñu fenkoo ñu ngi doog a fenkoo baal bañ daje nga xam ne ñun ak ñooñu bokkuñu ñu yoruñu mbëru showbiz wax naa leen ko mbëru média mbëri yi nga gis dañuy taal micro ñu toog sa salle de bain di wax mbaraj di waaye bu ma wax loo waaye gaan wala nga bëgg ma wax. macha allah non man kay fi mu ne mooy loolu tey boo amoon loo xamante ne yaa ngi koy wax waa Parcelles rawatina seen adversaire loo koy wax. Parcelles la laa seex ak ñoom dugg naa fa du tey rek laa fexoo ak ñoom de. waaw mais dafa mer. ñaari yoon. waaw dugg nga fa daan Zos daan Papa Sow. waaye dama ne la mais dugg nii est-ce que benn. man léegi si ginnaaw Parcelles laa jëm. ginnaaw Parcelles. waaw Parcelles instant yi moom waxatuma ak ñoom. waxatoo waxi Parcelles. waaw dama faa dugg rajaxe ko tas ko. 1 ba 26. 10 mbuusu ndox laa bu ñu ko tegee Modou Lo Siteu nii. Modou Lo du guux benn jàllale. léegi waxatoo mbiskit quoi ndox nga wax. waaye mbiskit la dëgg ko moomoon moom ndox lañ koy indil Modou Lo gën ñu nekk dëmm. ndox bi pour lan ndox bi da ngeen bëgg affaire bi sedd wala lu mu demee. dégg nga ñu dañoo soxla lu sedd ñun si tàngaluñ juddoo. xale ma coow la ñu bindoo looy coow ñuy gën a sori ñun coow mooy suñu gàllaaj. macha allah mais duñ tooñ. waaw mais ñenn ñi nga xamante ne ñooy analyser ku ci mel ni Bour Guéweul moom nee na 35 combats Modou Lo Siteu du am rëpp ci Modou Lo. Bour Guéweul moom mooy kan. Bour Guéweul suñu doyen la ma koy nuyu au passage yàgg ci lamb lool te lu mu wax ci lamb. teg nañ ci lamb xamul lamb. Bour Guéweul. kooku day duul di dajale. astafurlah. soo demee ne ko bi mu ne da ngay duul di dajale. te bu ma ko jàppee dinaa lekk cere yaayam nga naan ma nii. Bour Guéweul daa xam mbër bi bay wax naan dañoo xamuñu lamb yéen da ngeen di foree benn genre nu mu tuddee di sax koo xam ne da ngay raada baar da ngay dem ba sa xel jeex ñu andi la fii jox la benn poste nga dem am benn genre sagaru oto bu ndaw 205 rek jàpp ne yow dëkk bi yaa ko moom dañ lay wax lu ñuy déglu dañuy duul di dajale kooku li mu yoree daaw laaj ko ba mu xam na ko. ah xam na lamb te lu mu ciy wax. waaye ma waaye ngaan ma ay xam na lamb boo ko bàyyi leen di jël bër yooyu dina indi mooy li ma leen di wax rek CNG na jóg si loolu toog sa salle ba ñu dëkkale micro ngay duul xamoo lamb xamaanoo lamb. di wax lu la saf. waaw di wax lu la neex kooku daa xam lamb moom fa la dëkk. Bour Guéweul Grand Yoff la dëkk. waaw yow kooku warul woon dëkk sax Grand Yoff. waaw. doomu Grand Yoff la de. barke sëñ Ba ma waroon dëkk Grand Yoff xamul lamb koo si dëkk micro muy wax naan ni xamoon ne day fen. mais ba nga déggee wax ji nan la la def. 35 man ñooñu du ma leen déglu yéen yéenay seetaan ñooñu man TikTok sax du ma ko xool. barke Serigne Fallou Mbacké. billaay wallaay taala ku ma si mel ne sama gars yi ñooy toog yor seen kóol ni gis benn bis ne dama xool mais man du ma dugg sax sa firi sama kóol di xool TikTok man booy fen man dëgg laay déglu. macha allah waaw tey boo amoon loo xamante ni yaa ngi koy wax Siteu ci combat bi mu jëm muy le 24 di combat capital la nga koy wax. Siteu man amul lan lu ma koy wax bu xoolee ginnaawam nii dina xam lan moo ko war moom mooy la ma la wax bokkul ak mbër yee ne barke Serigne Bamba Mbacké bokkul ak mbër yi nga gis ni mbër yi ngemb nii bokku seeg benn mbër. waaw mais amul kum si bokkal mbër buy bëree si arène bi amul kum si yemal. mais naw bi ngeen naw Siteu ci lan la lu mu leen wan la qu'est-ce qu'il y a. loolu suñu deret la nekk ngaan ma ay wóolu bëreem wóolu lépp. kii li mu def si mbabar sax defu ko si arène bi. barki Alaaji Fallou Mbacké baal ba ñu àgg ci loolu ñoom xamuñ kuy wax si booy bi rek xamoo ko. booy boo dëkkul ak moom ne ko moom mënoo ko xam. macha allah tey nga nekk koo xamante ni porteur de voix nga boo waxee gars yi dañ lay déglu saraki mbër yi nga xamante ni ñu ngi ci làmb ji di dugg ci ay yenn yoo xamante ni naka sudul noonu la ku ci mel ni Pokola Ada Fass ñu leen dégg ci yenn yi tey boo amoon loo xamante ni yàgg leen koy wax. ñooñu man kuy dugg si business du ma la jàppee mbër. mbër de waaw kuy daw loolu man du ma la jàppee mbër am gétt loolu ñun ñii di nekkul ay mbër ñoo ko waroon di daw ñoom sax ñuy wax waxoon dama laa nga ne yow mbër nga da ngay ngem bu am na loo bëgg non am loo xam ne boo ko bëggee yow dëgg rek mu tax laa jóg non loolu ngay wane quoi da nga koy wane ne man nii laa mbër day am gétt mbër day nëbbu boppam. da nga gis ñoom amuñu gétt. waaw yow mais ku am gétt léegi di nga def loolu ñun ñemewuñu suñu mbër daa waaw yow bu ma wax la waaye ñun suñu mbër daa ñeme loolu mbër dëgg du ko def mbër kaamil. lan nga jàpp ne moo la ñuy def loolu. waaw yow seen bakkan lañ topp rek seen bànneex benn mbër am si àdduna wax naa leen ko nangu leen ko waaw mbër kaamil. am na solo ñi ngay gis ñuy mbaraj yi di dugg si ay problème bi maanaam dañoo bëgg a siiw boog wala ñu bëgg a bës bëgg ñoo xam leen.
macha allah am na solo tey boo amoon message booy wax xale yi nga xamante ni ñoo topp ci ginnaaw Yelmine bi bëgg ko di ko faral fu ñu dem ànd ak moom. loolu mënut a deñ bëgg gi day gën a yokku. waaw conseil boo leen di jox pour lamb jeeg. waaw ñun dañ daan demee rek la ñuy demee ah. lamb ñu tax a jóg lamb mu njëkkati lamb la ñuy dund. ba fekkoon leneen la ñuy dund boo ñëwee da ñuy fekk ne ñu xool xam ne ñii lii la ñuy dund soxla wuñu alalu jàmbur kuy jël alalu jàmbur doo ànd ak ñun. waaw ay responsable la. dégg nga moo ñun dafa am fu ñu toll si réew mi ay magum jëmm lañ am na loo xam ne nii waaye bu ma ko day wax sax day mel day am lu muy nduru loolu ñun duñ si ànd ak nit lan mooy njëkkati lamb la ñuy dem wuti ji liñ tax a jóg loolu lañ soxla ñu aralu jàmbur boo koy jël moom doo ànd ak ñoom xanaa leneen dégg nga moo li ngay dégg yëpp ñuy commentaire ñaa ñu koy def dëkkuñu fi nit mënoo ñëw fii ñun dàq la mais am na loo xam boo ko defee suñu kanam doo dem xanaa suñu ginnaaw nga koy def mais alal jàmbur boo ko jëlee suñu kanam ñu nanga ko joxaat ko borom ba pare wax ak yow waaw mooy li ma la wax rek ñun làmb ñu tax a jóg nañ daan jógee dinañ ko jógee bu ko raw mais gisuñu alalu jàmbur soxla wuñ ko. 10 heures ngeen war a génn jàmm ko. waaw yow ñun heure bu ñu neex la ñuy génn. mais bee passé guddee ngeen yegg si. lu mu laaj rek loolu la ñuy wane ñun. ñun tirise wuñu waaw lamb ñoo ko moom bis bu ñu bàyyee lamb fay wax boo demee nga wax leen ko wax ko waa CNG. bu ngeen bàyyee lamb. ne leen bis buñ demee ba jàmm gën si la gën a loxom ci lamb fay. lu tax nga wax loolu. waaw ñun si daal ñu yóbbu esat mais Balla Gaye 2 ku ne xam na ni Albourakh mu ngi koy wutal adversaire pour mois de juillet. ñu bëri ne jógee si bërëb bi. mais ñu bëri ne Albourakh combat Siteu Modou Lo bi la ñuy xaar. dama ne la moom Balla Gaye boo demee foo ne la woo ko téléphone ne ko pimbi nee na nga lekk avance booy bi bu dee dëgg la kooku si lekkul da nga koo tappet booy bi ñoom xam nañ ko de. mais dégg naa yéen a ngi koy waajal tam de. comme lan. Balla Gaye. waaw yow ñun déggoolu ma ne ñun lamb bàyyiwuñ fi nit kuy bëgg ngembu amul Jean amul Paul képp kuy ngembu di nga bëre booy fa avance bi duggul sax. ci li ma dégg waaw yow na ñëw. ñëwoon ngeen jël. café Touba gi ba fa laa ne toog ak néew di doole ji jox leen li si des. macha allah. ba pare waaye du loo leen duñ ay mbër xaalis leen dugal ci lamb bari na ci. macha allah dégg nga mo dégg naa la bu baax. kii da koo judduwaale deret la sunu deret la. anam moom. dafa génn. dafa génn. waajal. waaw yow ñun bañ waaja day tey ñun noppi nañ. am na solo kontaan naa. barki sëñ Fallou Mbacké bañ noppee du tey de. kàddu gu mujj gi lan la. mooy li ma leen di wax rek. di wax jërëjëf Serigne Touba jaarama maam Sara Fall. yàlla nañu Serigne Touba Sara Fall may ndam. barki borom Daaru Salaam ak Gaawaan ñun loolu kese la ñuy sàkku suñu àdduna. ñoom dañ see tolloon. ñu bàyyi leen ak lépp borom bi nangul leen ko booy bi moo si toll guddi yi moom lamb nañ ko jox. dajal nee na foo sax du bëgg a daanu foo. waaye moom ñun foo wuñu foo loo wuñu foo ma ñëw bu fii. mais moom nee na bëree foo nii di dajeeg benn. waaw moom la ma dañu fekk ko ci kaw. booy bi la ma doon fekk leen ci kaw ñan ñoo nekkoon ci kaw ñoom 4 personnes di baagante business bi. booy bi ñëw tijji bunt yi rajaxo ko. ngadd seen ndey ñoom ñëpp ne leen àllal ma pot bi ma dem. waaye bul ma wax loo waay. da nga may merloo ko waa barki sëñ Tuubaa waaw yow bëree dañoo baax rek. kontaan naa ci yow. guddi booy bee ko moom ne leen ko ñu jox ko nañ nangu ndogal lii. ñoo ëpp avant ñoo moomee. ñoo mën ñoo ëpp doole ñoo gën a féetee xale. paa yu màgget yooyu ne ci kaw yu ñaata at yor paa pot bi ku si nekk di waaye yow. waaw noonu la demee nag am na ŋaala am na ñoolo. tous dërëm. baal bañ fekk leen fa rek. parcelle moom ne leen jaamu nga moom. ne leen ñoom ñu ngi ñëw bu ñu ñëw stade bi ñu stade bi ñoo ko moom. yéen a moom arène nationale. parce que sëñ suñu toolu maan la woon. ah non toolu maam yi Ama. waaw tey nga ko bëgg a jox xanaa. ah ñoom ñoo ko wax de. fu ñu taxaw ne seen tool yi si ma lañ ko déggee. live direct. yaa njëkk a wax arène nationale. waaw barke sëñ Bamba. Kamba ma bay laa dañ ko doon waaj a tëgg sax. si business bii ni live direct benn bërëb nag élage waroon ko tëgg damaa lijjanti. ma ne la Modou Lo bii ngay daw nii naa yéen démmal xam nga gan gi li ngeen di tàppet si moom. ñun kay suñu yoon nekk ci. da ngeen ko ragal kay. mais da doon yor mais borom bi da ko doon wan ne ko di nga dajeeg say doomu bàjjen. ñu la gën na noppi. am na solo kontaan naa fi. waaw yow kontaanoo ko sax. kañ laay kontaan ko. baal ba ma dugg ci arène bi. ba jaagar nga xool ma di nga xam ne kii moom làmb. macha allah bëre yi dañuy tirise. barke Serigne Bamba. yaawu jaal bu ñu doon bëre moom mu dëkk jàmm yaawu jaal laa yóbbu. kuy wàllu yaa sa dëkk maam moo neexul man soxlawu ma garaay kenn
benn mbër ñam si àdduna mu Yelmin bi kase mu jeex barki Serigne Bamba kan mbañ ju doo ba léegi ñun dañoo génn fi benn mbër ñam mbër yi ne si àdduna yëpp soxla nañ ñu ku si nekk ku sañoon ñu yeewoo sa ginnaaw gàlle mais mënoo ko am kii la ko booy bi la ko yàlla jagleel nañ nangu loolu boo demee ne la mu jox ñu pot bi ñu dem barki Sëñ Bamba billaahi ragaluñ dara macha allah mooy nuyu Khalil borom Diamond Shoes doom nday Siteu waaw borom daal luy rafet ci Colobane Khalil mooy loolu suñu deret la Khalil sama doom la daal luy rafet lay jaay waaw moom boo bëggee sañse moom ngay wër di nga ko woo waaw barki Sëñ Bamba borom Diamond Shoes ma koy béggee bu baax a baax sama xarit bi sama raq ji yàlla na sa jàmm yàgg ku mu solo daal baaxut moom Khalil ma koy béggee bu baax a baax di remercier waat ki nga xamante ni mooy Pimpi mi nga xamante ni moom man sekkaloon waxtaan bi ku ne xam na ni temps yombut mais mu yombaloon ñu ko macha allah sekk ak ñun waxtaan ñu ko ciy remercier waat bu baax a baax a baax a baax di béggee képp koo xamante ne rek fekk nañ la fi DG bu Siteu ñu ngi koy béggee di ko jox wàccuwaayam moom it gis nañ taxawaayam ci Siteu ak képp koo xamante ne rek yaa ngi fi bëgg Yelmin bi di wax waa Parcelles ñu ngi ñëw ñoom it ñu wax ci combat bi nan lañ ko gisee ak nan lañ koy waajee waaye bu mu neex ba ngeen fàttali le 10 novembre arène nationale 20 ans de Bawol Moussa Ndoye Mbaye Guy gi ñu ànd kook Assane Ndiaye le grand promoteur di bëggee sama caméraman Bekay di ko jox wàcc waayam di rafetlu liggéeyam di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen daanaan jaajëf